bakkan bu mos dund dina dee wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaam mu ne seen jëf yi danañ leen ko fay yawmal qiyaam mu ne faman zuhziha ani naar ku yàlla muccal ci safara wa udxilal jannata te mu dugal la aljanna faqad faaz yow yaay ki réussir wa mal xayaatu dunya illa mataal gurur adduna bi du dara lu dul kër buy naxaat képp ku dekk yawmal qiyaam yàlla muccal la ci safara dugal la aljanna yàlla mu ne yow yaay ki réussir moo tax yàlla mu ne inna lil muttaqina mafaza ñi ragal yàlla am nañu réussir hadaiqa wa anaba ay tool yu rafet ak ay jardin ak ay raisin mbokk yi yàlla aji kawe gi nee na réussir dëgg-dëgg mooy nit ki dekk yawmal xiyaam ànd ak jàmm mais torox dëgg mooy ñi torox seen bopp pertal seen bopp pertal seen njaboot mooy ñi nga xam ne daawuñu jaamu yàlla soññ ñu seen njaboot ci jaamu yàlla yàlla mu ne innal xaasirina allazina xasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyaam ala zalika huwa al xusraanul mubin yàlla mu ne dama ne ñi nga xamante ne ñooy perte dëgg mooy ñi nga xamante ne dañoo pertal seen bopp pertal seen njaboot yawmal qiyaam mooy yow jaamuwoo yàlla xiirtaloo sa njaboot pour ñu jaamu yàlla mbokk yi xool leen kër yi am na lépp sëf jaamu yàlla internet mi ngi ci biir kër gi téléviseur mi ngi ci biir kër gi lépp mi ngi ci biir kër gi film mi ngi ci biir kër gi théâtre mi ngi ci biir kër gi lépp mi ngi ci biir kër gi lépp a ngi ci sëf diine mboolem jotaay danañ ko toog sëf jotaayu diine danañu toog pour naan ataaya danañu toog pour ndékki danañu toog pour añ danañu toog pour reer danañu toog ngir waxtaan waaye duñu toog ngir kaaleen ñu waxtaanee diine gi loolu gisoo fenn ci benn kër gi wala su amee it bariwul looloo tax nag mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñett ñi duñu dugg aljana xetu aljana du leen xeeñ mudminul xamr ki nga xam ne day naan sàngara naankatu sàngara moom xetu aljana du ko xeeñ yal nañu yàlla musal ci naan sàngara yàlla bu ñu xam nu ñu mel bu fekkee nag rëcc nañu ba xam nu mu mel ñu tuub ku tuub nag yàlla dina la jéggal ndax amul benn bàkkaar bu nit di def ci kaw suuf lu dul bu tuubee yàlla baal ko yàlla benn bàkkaar la dul jéggale mooy bokkaale te boobu boo ko deewaalee la wax bokkaale sax boo ko tuubee fii ci àdduna yàlla baal la ko yàlla benn bàkkaar la dul jéggale mooy bokkaale mooy boo ko deewaalee mais bàkkaar yëpp yàlla dina ko jéggale sauf bokkaale yàlla mu ne yaa ayyuhal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah yéen ñi nga xamante ne da ngeen xuus ci ay bàkkaar ba yaakaar ne yàlla du leen jéggal mu ne bu leen désespéré ci yërmande yàlla inna allaha yaghfiru zunuba jami'a yàlla bàkkaar yëpp lay jéggal innahu huwal ghafurur rahim ndax yàlla moom mooy kii jéggale te mooy borom yërmande gi mbokk yi yonent bi nee na ñett ñii duñu dugg aljana xetu aljana du leen xeeñ ku njëkk ki mooy mudminul xamr naan katu sàngara mandikat kooku du dugg aljana yonent bi moo ko wax yal nañ yàlla musal mandi nag dafa bëri façon du sàngara rek de yamba gi ci la bokk lépp loo xamante ne nit ki da koy jël mandi rek kooku mudminul xamr la bu dee du dem aljana yonent bi loolu la wax beneen bi deuxième position mu ne alxaqu li waliday ki nga xam ne day fontoo ñaari waajuram kuy fontoo ñaari waajuram di leen merloo kooku moom bu mu espérer aljanna ku siy fontoo si kuy fontoo ñaari waajuram moom bee boo nga xam ne moom bul espérer aljanna xanaa nga gaaw góorgóorlu ba rattraper li nga pertoon ci sa papa ak sa yaay ngir nga mën a dem aljanna mais sa yaay ak sa papa bu la fekkee yaa ngi leen di fontoo moom xamal ne moom doo dem aljanna moom sa jaamu yàlla faalewu la sa woor ak sa jullit sa lépp yàlla faalewu la kon moo tax mbokk yi waajur yi dañ leen war a fonk wala waaye nag am na ci waajur yoo xam ne dañu doy waar am na ci doom yu doy waar waaye am na ci waajur yu doy waar wala déet nee naa leen
am na waajur yoo xam ne première li ñu lay njëkk a indexé ku réew mooy dund sunna fii moom ku dund sunna mooy da nga yaradiku da nga ñàkk teggin kuy sellal di dem jàkka di julli di naafila du jox jigéen loxo du lekk alalu nit doo ko di gis mu manifesté wu du toj car du taal station mi ngi tegu ci njub suñu noddee nga gis mu sol yërëm yu jot dem jàkka donc bu ñuy woo bandi yi ci bu ñuy classé bandi yi ci koñ bi moom du ci bokk kooku la ñuy indexé kooku mooy ki gën a ñàkk teggin mooy kiy topp diine réer lañu réer ba nga xamante ne tey kiy topp diine la ñuy ne kii mooy ki réew kon moo tax mbokk yi waajur nen la xawma waajur xeer la doom nen la nen bu dajee ci xeer bu dalee ci xeer day toj xeer bu dalee ci nen day toj waaye nag léeg-léeg waajur nekk nen de doom nekk xeer ndax léeg-léeg doom jub waajur sànku wala déet Ibrahima xeer la baayam nen la wala parce que yàlla bi mu dogalee Ibrahima yëg tawhid comme ni ma leen ko waxee woon bii passé ba mu ñëwee mu ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin jubal naa sama xar kanam ak sama jëmm ak sama xol ñeel ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf man de déet man may bokk ci ñiy bokkaale wa haajahu qawmuhu nitam yi di ko ŋàññi di ko xas kon moo tax bokk yi Ibrahim dafa teel a xam tawhid Ibrahim dafa mës a ñëw ci yaayam mu ne ko yaay man kan mooma moom te boobu mi ngi nekk xale bu ndaw mu ne ko doom man de yow de maa la moom mu ne ko yow nag kan moo la moom mu ne ko ah doom sa baay de mooma moom mu ne waaw léegi sama baay kan moo ko moom ah mu ne ko sa baay de Namrud a ko moom mu ne ko Namrud nag kan moo ko moom yaay ji dóor ko pes ne ko kaaw téef Namrud dafa am ku ko moom kooku nga xam ne moom mooy yàlla nga naan kan moo ko moom mu dem ci papa ji ne ko papa man kan mooma moom papa ji ne ko ah yow sa yaayee la moom mu ne ko waa man sama yaay kan moo ko moom mu ne ko ah sa yaay de maa ko moom mu ne ko yow nag kan moo la moom mu ne ko ah doom man de Namrud ma moom mu ne ko Namrud nag kan moo ko moom bàyyi ji dóor ko pes ne ko kaw téef li nga wax a ëpp yow Namrud mooy yàlla nga naan kan moo ko moom Namrud moom ñëpp allahu akbar te boobu Ibrahim mi ngi nekk xale bu ndaw moo tax Ibrahim lan la wax baay ji yow baay man de gis naa la yow ak say nit say mbokk yi li ngeen di jaamu loo xamante ne du leen lor du leen jëriñ te doo leen ko woo ba mu wuyu leen moo tax gis ngeen mbokk yi waajur léeg-léeg mu nekk lan léeg-léeg mu nekk nen benn jeune dafa nekkoon koo xamante ne fu ne dem na fa lu ne dugg na ko lu ne wax na ko lu ne def na ko waa ji booy bi tux na yamba dem na concert def na lu ne naan na sàngara def na lu ne gars yi taseeg moom rek daawoo ko day sànni mu commencé fréquenter mbokk yi rek commencé dem jàkk jënd xamisam commencé dem jàkk saa yu julli yeesal njàpp julli léeg-léeg muy def ay naafila ci kër gi hee gars yi ne ko du fi dalee xoolal ma bii façon réer ki doon naan sàngara ki doon tux yamba ki doon def lu bon moo dem ba ëlbatiku bàyyi lépp suñu noddee mu dem jàkka di sellal di julli waa kër gi ne ko du si dal commencé ko da nga compliqué yéen nangam yéen seen diine bi kenn xamul foo leen ko jëlee nangam te booy bi mu nekkee ci koñ bi di toj koñ bi kenn waxul dara de booy bi xamul nu mu def dafa dem ci waa jàkk ji ne leen sama papa moo leen woo waa jàkk jëpp def délégation ñëw ci kër gi ñëw toog ci salle bi ñu de dañu tase sa doom bi mu ne ñu yaa ñu woo papa ji ne leen man
ah woowu ma leen kat ñu ne ko ah bon ah kii de moom moo ñu wax yaa ñu woo doom ji ne leen wax na dëgg woowu leen mais man maa leen woo mais dama bëggoon rek pour ngeen ñëw moo tax ma wax leen sama papa moo leen woo sama papa bi dama bëgg ngeen waxtaan ak moom yéen xam ngeen ma la ma nekkee woon ak li ma nekkee actuellement ban moo leen ci gënal ñu ne ko ah li nga nekkee léegi de moo ñu ci gënal ndax ñun bu njëkk ba xam nañ ne koñ bi lu ne def nga ko bandi bu rëy nga woon te léegi moom ñi ngi sant yàlla yaakaar naa ne ñun ñi ñëpp kontaan nañ ci yow ndax sa papa bi ngi nii sax xam naa ne kontaan na ci yow comme ni ñun ni ñu kontaanee ci yow mu ne leen yéen kontaan ngeen ci man waaye sama papa kontaanul ci man mu ne leen dama doon naan sàngara dama doon tux yàmba dama doon dem concert dama doon def lu nekk façon ñaaw tef bu ne def naa ko ci koñ bi mais dama tasek ay jeunes comme man ñoo xam ne yóbbaluma leen dara ñoom ñu du mooy àdduna woo ma ci yàlla ma xam ne lii mooy dëgg ma commencé nag di jaamu yàlla bàyyi li ma doon def yëpp nag mais loolu sama papa bii toog accepté wu ko loolu kon yéen kontaan ngeen ci mais sama papa bi kontaanu ci ndax chaque jour ñu ngi may xas ci kër gi te loolu lu bon loolu ma doon def dañ ma mayoon jàmm kenn du ma wax dara faay gestu ne ko góor gi yow lan moo la jot yow kay santal yàlla sa doom bandi la woon léegi nekkatul bandi yow kay santal yàlla yaakaar nañ ne rek yow dafa am lu la dugg kon bu dee sa doom bi ni mu mel nii léegi kontaanoo si dafa am lu la dugg kon looloo tax ñu bari ci nit ñi dafa am lu leen dugg wa in yaraw sabila al ghayy yattaxidu sabila wa in yaraw sabila rusli laa yattaxiduhu sabila yoonu njub bu ko nit ñi gisee duñ ko jël comme yoon de yoonu sànkute moom la ñuy jël comme yoon ci nit ñi am na ñoo xamante ne dafa am lu leen dugg yaa ngi dégg moo tax alquran mënuñu ko déglu am na ñoo xam ne dafa am lu leen dugg ba def benn baaraas seen biir xol ba mënuñu déglu alquran déglu ay mbalax moo leen gënal déglu alquran tey déglu ay alquran day mel ni comme ay paak yi ñuy jam seen xol yi mais bu ñuy déglu ay mbalax yi ki yeneen musique loolu mooy nooyal seen xol yi xol yooyu dañoo feebar te yàlla mu ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub jaamu yàlla la xel di dalee kon yàlla sa mission ci kaw suuf bu dee yow doomu aadama da nga ñëw di dox beneen mission kon da ngaa xamul sa mission ki la sant mission mooy ki la bind te mission bi mu la sant mooy nga jaamu ko balaa ngay dee loolu keese mooy sa jublaay ci kaw suuf léegi nag li mu la indil pour yombalal jaamu yàlla boobu la mu indil la asamaan suuf di la tawal di indi guddi di indi bëccëg di jëlee jant fekk di ko yóbbu sow di indi ngelaw li di indi oxygène bi ngeen di bay yàlla di ko ñoral yàlla indil leen oxygène indil leen ndox ngeen di naan indil leen ay lekk ngeen di lekk loolu yëpp pour lan la pour jaamu yàlla gi mën a yomb mu indil leen portable indil leen internet indil leen oto indil leen bateau indil leen avion yooyu yëpp pour lan la pour jaamu yàlla bi yomb ndax yooyu ay jumtuwaay la du objectif mais loolu ay outil la mais ñun doomu aadama yi danoo jaawale outil bi ak objectif bi xam nga waa ji bu ñu ñëwee ñu ne ko installer ñu bâtiment bi xam nga du ko installer ak loxo neenam il faut mu am ay outils wala il faut mu am ay outils pour mu mën a installer bâtiment bi maçon bi il faut mu am ay outils pour mu mën a tabax kër gi mais léegi yow bu fekkee da nga am ay outils maçon bi bu jàppee ne moom yor na turelam yor peelam yor niveau yor marteau yor brin yor talosam ah yor trait de niveau yor fil à plomb yor tanaajam yore marteau bu ndaw rek ne ah man de sama objectif moom jeex na man de lii rek laa doon wut am naa ko jeex na est-ce que loolu moom maçon bi est-ce que loolu mooy objectif am déedéet
objectif am du outil yu mu yor objectif am mooy mu tabax bâtiment bi ba nit mën see dugg léegi ci ñàkk xelam bu fekkee moom dafa am ay outil rek mu ne man de man li ma bëggoon ci àdduna am naa ko ndax am naa ay outil xaaral man jaaxal naa sama objectif mooy ma am ay outil déedéet jublaay outil bi mooy pour mu mën a tabax bâtiment bi électricien bi jublaay ay outil ay pince am ak ay tournevis am ak ay testeur am pour mu mën a installer bâtiment bi plombier bi jumtuwaay yi mu yor pour mu mën a installer robinet bi peintre bi brosse yooyu mu yor ak couteau yooyu mu yor objectif bi mooy pour mu mën a peinture kon yow doomu aadama bu dee yàlla dafa la jox oto bi pour nga mën a jaamu yàlla la voilà yàlla bu la joxee portable bii ngeen yaakaar ne portable bi lan mooy objectif am objectif bi mooy pour yàlla yombalal la jaamu yàlla bi yomb wala déet subhanallah ordinateur bi lan mooy jubluwaayam mooy pour yombal la jaamu yàlla avion bi lan mooy jubluwaayam pour mu yombal la jaamu yàlla nga war a dem tukki dëkk boo xamante ne mënuloo faa dox muy yàlla dimbali la indil la avion wala déet kon mbokk yi bu ñu jaawale objectif ak outil adduna yàlla moo ñu fi indi adduna xam nga lan la outil la pour ñu jël adduna liggéey ci alaxira pour mën a am alaxira adduna outil la pour nga jël adduna utiliser ko liggéeyee ko alaxira mais nekkul da nga am adduna rek am kër am oto rek jaaxaan sa compte banque am xaalis nga ne jeex na man li ma bëggoon ci adduna jeex na perte nga parce que boo demee fee doo fa fekk dara moo tax adduna boobu ngay jël liggéeyee ko alaxira ndax da nga am ñaari dundu adduna dundu alaxira dundu adduna day jeex ci alaxira du jeex moo tax gaay bu ñu dekkee lan la ñuy wax rubbama wa yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin ñi weddi yàlla bu ñu dekkee li ñuy ngéeju mooy su ma yëgoon doon jullit su ma yëgoon nangul yàlla su ma yëgoon roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla mu ne keroog ki daawul jaamu yàlla day matt baaraamam di wiccax yaqul mu naan yaa laytani taxastu ma rasuli sabila aka neexoon heure bi fekk man bokkoon naa ci ñu roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk yi nañu roy Muhammad ku royul Muhammad ëllëg da nga koy rëccu de xam ngeen loolu ku royul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëllëg da nga koy rëccu coow li nag bëri na koo wax tey fii dëkk bi koo wax mu ne la Muhammad lay roy ñëpp dañu ne Muhammad la ñuy roy ñëpp dañu ne way soppe Muhammad lañ waaw ñun ay way soppe Muhammad lañu loolu la ñuy wax waaw suñu dund bi est-ce que ku sopp Muhammad di nga dundee nii ñuy dundee suñu kër yi ay waa soppe Muhammad lañ waaye duggal ci biir kër yi nga xool muy sama kër muy këru keneen a ci yam ay way soppe Muhammad la ñu wax de waaye nañu xool kër yi maanaam jubluwaayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñu ne Muhammad rek nga ne sallallahu alayhi wa sallam rek yam ci ku sopp Muhammad loxo ci kaw kooku du jubluwaayu ñi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga jubluwaayu Muhammad sallallahu moom wax na ko mu ne képp koo xamante ne man ahya sunnati kuy dundal sama sunna faqat ahabbani kooku de sopp na ma nga ne sopp nga Muhammad te nangu war roy Muhammad loolu ay wax la rek loolu mënul nekk mbokk yi wala de ñun ay est-ce que ñun ay soppe bopp maar la lañ ñun ñii toog kan fii moo fi nekk soppe bopp maar la est-ce que am na fii soppe est-ce que am na fii ci mbooloo bi kuy roy bopp maar la xam nga lu war a lool soo ñëwee doo fi gis kuy toppandoo bopp maar la moo tax da ngay boo ñëwee da nga naan fii de Bob Marley amu fi soppe parce que kenn ci gaa yi niroowul ak Bob Marley wala déet waaye kii roy Bob Marley ba rasta toppandoo Bob Marley
nangoo topp sunnay Bob Marley ndax Bob Marley du lekk yàpp moom jën kese lay lekk fii ci Sénégal am na ñoo xam ne ay rasta pire lañ du ñu lekk yàpp jën kese la ñuy lekk ak fruit parce que lekk yàpp ku koy def dañu ne yow génn nga ci sunna Bob Marley waa léegi kuy roy Bob Marley da nga koy niru wala déet waa léegi kuy roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax waroo ko niru da nga war a niru Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent bi ne man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mislu shahid mu ne képp koo xamante ne mi ngi dundal sama sunna jamono bi nga xam ne sama xeet yëpp danoo sànku ngay góorgóorlu di taxawal sama melokaan di ko feeñal mu ne da ngay am yoolu téeméeri martyr ñu dee ci yoonu yàlla mu ne seen yool téeméer loolu ngay am saxaaba yi ne ko ya rasulullah minna aw minhum sahid ci ñun wala sahid ci ñooñu nga xam ne waa mu jum jamono lañ yonent bi ne leen minkum ci yéen saxaabatul kiram téeméeri sahid ci ñoom kuy dundal sunna jamono bu xeet bi yàqoo yoolu téeméeri sahid ngay am waxuma benn de te xam ngeen ne ku dund ku képp koo xamante ne nekk nga sahid kenn du la sang kenn du la jullee wala déet mu ne kuy dundal sama sunna nag jamono bi xeet bi yàqoo da ngay am yoolu ñaata téeméeri sahid mu ne waat képp ku dundal sama sunna faqat ahabbani kooku de sopp na ma ku dundal sama sunna kooku de sopp na ma yow nga ne da nga sopp Muhammad te nangoo dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow nga ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga sopp te toppandoowuloo ko loolu mbokk yi jéeme na de ah xool leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax mu ne xaaliful yahud wa nasara yahud yëg nasaraan yi wuute leen ak ñoom yahud yi ñoom dañuy bàyyi seen sikkim bàyyi seen moustache nga xamante ne sikkim bi day sëq moustache bi sëq ba gémmiñ ñu waaji sax doo ko gis day sëq jëlandam ñuul kuk yahud yi ñoom loolu seen sunna la mu ne nasaraan yi tam wuute leen ak ñoom nasaraan yi moom seen sunna mooy bi ci suuf sikkim bi la ñuy wat ba mu set sëqal faas yi gis nga tubaab bi nu ñuy mel sikkim bi dañ koy wat ba mu set mais faas bi dañ koy bàyyi mu set loolu sunna ahlu nasara la yonent bi nag mu ne wuute leen ak ñoom seeni faas bu leen ko wat wàññi leen ko wa aw fu lihaa ngeen noppal seen sikkim mu sëq te science ak médecine génnee nañ loo xamante ne ci wàllu sikkim gis nañ ne képp ku yor sikkim da ngay am quwa da ngay am doole ci wàllu sëy képp kuy wat sa sikkim wat katu sikkim bu yàggee ba màgget du màggete waale ak ay bëñ gis ngeen sikkim day dëgëral bëñ sikkim day dëgëral ngóora loolu médecine dañ ko dem ba gis ko amul benn yonent bu yàlla yónni te amul sikkim ma ne nasaraan yi sax xool leen film yi ñuy joué donte film yooyu sax yi ñu fabriqué la du dëgg mais bu ñu la lay ci film bi kii mooy Moïse wala kii mooy Jésus xool leen nu mu mel day am sikkim bu gudd amul benn yonent bu yàlla yónni te amul sikkim moo tax jamono saxaaba yi képp ku war sa sikkim rek dañu naan naa fekk nga yooyu nag fii lañ ko mën a wax duñ ko mën a wax ci biir jàkk yi ndax boo ko waxee ci biir jàkk yi gars yi ne waroo ko wax jamono saxaaba yi képp ku wat sa sikkim bu ñuy jël seede duñ la jël seede képp ku wat sa sikkim ngay dem di ñaan soxna kenn du la may soxna parce que dañ naan yow sa pas-pas wérul parce que sikkim c'est fondamental ñun nag tey ku yor sikkim ñu indexé la sikkim doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te képp koo xam yaa ngi koy wat boo demee ba nekk mag si ngay xam si ngay rëccu
looloo tax mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne aw ful liha seen sikki mi bàyyi leen ko mu gudd mu ne yal na yàlla rëbb yahudi ak nasaraan yi ndax seen yonente yi ak seen nit yu baax yi suñu dee place bañ leen suul dañuy ñëw di fa jaamu yàlla ñun xoolal loolu nu ñu dalee wala xoolal ñun loolu ñu dalee yonent bi nee na bu kenn julli jublu ci bàmmeel bu kenn toog ci bàmmeel bu kenn julli jublu ci bàmmeel loolu ay xadis yu wér la lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne nag yal na yàlla rëbbu yahudi ak nasaraan yi ndax seen bàmmeelu yonente yëpp dañ ko def place jaamukaay yàlla maanaam fu ñu suul nit foofu du place jaamukaay yàlla pour muy leer moo tax ahlu sunna am na yenn ahlu sunna yoo xam ne bu ñu ñëwee ci masjid yoo xam ne dañ fa suul nit dañ fa julli te yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu tere julli jublu ci bàmmeel c'est interdit beneen bi mu ne sama bàmmeel bi bu leen ko wutal benn bis ci at bi sama bàmmeel bi mu ne bu leen ko wutal benn bis ci at bi ñëw di fi feetewu di ko feetewu mbokk yi nañ déglu bu baax gis nga yonent bi saa soon l'islam bi da ko leeral ba mu leer ñun ñoo bëgg lëndëmal rek mais yonent bi moom leeral na ko ba mu leer mu ne bu kenn ci yéen ñëw wutal sama bàmmeel benn bis adduna bi yëpp di fa daje yonent bi dafa tere loolu ñaata ci ay nit la ñuy daje seeni bàmmeel yi chaque at yonent bi moo gënoon yeey ci loolu wala déet mais yonent bi da ko tere xeet bi nee na loolu bu leen ma ko defal boroom xam-xam yi ñu ne yonent bi lu tax mu tere loolu ndax dafa xam ne bu bàyyee xeet bi ñuy ñëw ci bàmmeelam wutal ko benn bis bàmmeelam boobu xërëm lañ koy def waaw ma ne nit ñu xam fii nii seen bàmmeel yi ndax defuñu ko xërëm dañu xalaat rek yonent bi loolu la doon bañ moo tax mu ne sama bàmmeel bu leen fa ñëw wa sallu alayya fu leen toll ci àdduna bi dee leen julli ci man ndax bu ngeen jullee ci man yàlla dina ko yeggale ba ci man est-ce que xam ngeen ne dem ci bàmmeelu yonent bi da nga gaay aj bi bu jotee dañuy ñëw di tàggu naan waaw man na ren dama nar a dem ziyaari yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku ziyaari wul yonent dafa dem aji ak ziyaar yonent bi du benn gis nga aj fonk aj dem Médine ci biir jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci Médine dafa bokkul ci fonk aj yi sax kooku c'est isolé Makka fii la nekk fala aj bi nekk Médine ma nga fële 500 kilomètres la seen diggante ku jóge fii dem aji Makka te ziyaaroo yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nga aj xaw ma ndax yéen a ngi comprendre li may wax am dé ku jóge fii dem aji te demuloo Médine ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nga aj waaye tuyaaba bu rëy raw na la parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu kenn ci yéen voyage ngir dem ci benn jàkk ngir julli fa ngir jaamu yàlla lu dul ñetti jàkk yii mooy Makka ak Médine ak Baytul Maqdis mooy Jérusalem ñetti jàkk yii ñoo gën ci jàkk monde bi yëpp beneen bi dul ñetti jàkk yi jàkk yëpp a yem Sénégal nanguwuñu loolu soo ko waxee ñu ne la yaa mun a wax yonent bi ko wax de sallallahu alayhi wasallam laa tusaddu rihaaba illa min salaasa bu kenn ci yéen voyage yi ngir jaamu ji yàlla lu dul ñetti jàkk yi Médine jar na nga paas dem ngir julli ji fa Baytul Maqdis jar na nga paas dem julli ji fa Makka jar na nga paas dem julli ji fa mais yonent bi nee na à part ñetti jàkk yi jàkk yëpp a yem moo tax mbokk yi yonent bi saasam leeral na lépp moo tax gis nga boo demoon tey Makka foo demoon fële cay Médine gars yi fi boo leen gisee fi ñuy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko wane tey Makka télé ngeen xool ngeen bàyyi ko xel bu baax di nga gis ñoo xamante ne ay yet la ñuy yor yet
ñoom seen liggéey di tax ñu leen di fay xam nga mooy lan mooy dóor rek lañ leen recruter dóor ba weer dee ñu fay la dóor bi nu muy demee waa ji yet bu rëy lañ koy jox moom day taxaw rek ujaa ji dañuy ñëw foofu day bëri nit mais moom day taxaw rek ci wetu bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn day taxaw ne kenn taxaw nii nit ñi dañuy ñëw ni di ziar taxaw di ñaan di kii def seeni kii ak yooyu ñëw di nuyu yonent bi assalaamu alayka ya rasulullah assalaamu alayka ya abubakar assalaamu alayka ya umar pour encore plutôt foofu kenn du fa ñaan kenn du dem ci bàmmeelu yonent bi di ko ñaan sa soxlo ndax yàlla nee na boo koy ñaan sa soxla yaa gën a réer ndax ki ngay ñaan mënul a fajal aajo ku dee mënul faj aajo kuy dund lii nag du neex a dégg de yàlla lay dimbali defal la tawfiq nga nangu lii alquran la mi ngi suratul ahqaf verset 5 mu ne waman adallu kenn gënul réer mi may yad'u min dunillah kuy woo ku dul yàlla man koo xam ne laa yastajibu lahu ila yawmal qiyam koo xam ne du la wuyu ba yawmal qiyam ku dee nga koy woo du la wuyu mukk ku dee mënul def intervention benn intervention mënu ko seytaane nag mën nga def woo benn nit mu ñëw lalal la benn plan gérer la benn film nga ne diw moom a xettali fekk comme yow da nga woo diw yàlla nattu la bàyyi la ak seytaane gën la nuural ci kooku nag nga jàpp ne kooku boo ko woowee muyu la fekkee waroo ko woo yàlla nga war a woo parce que yàlla lu mu wax ud'uuni astajib lakum woo leen ma mu wuyu leen mu ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun sama bépp jàmm bu ma woo yow Muhammad man ku jege laa képp ku ma woo dinaa la wuyu ujibu da'wata da'i wuyu dinaa wuyu woote aji woote iza da'ani be mais bu fekkee man lay woo yàlla mu ne seen buumu xol sax maa leen ko gën a jege kon képp ku ma woo dinaa la wuyu loolu mooy 186 suratul baqara mooy code confidentiel u borom bi pour woo yàlla soxlawul nga yor outil pour woo yàlla soxlawul nga yore bic pour woo yàlla soxlawul nga yor xalima pour woo yàlla soxlawul nga yore dara benn cër la yàlla wax nga woo ma si mooy sa làmmiñ làmmiñ mooy woote làmmiñ mooy woote waaye ki capp di bind kooku woowul de kooku pexe lay def dafa am pexe ak ñaan déggoo lu alaf di wax lu loxo def loxo mën na ko gis nga ko mais doo dégg mu ñëw lu làmmiñ def làmmiñ mën na ko dindi làmmiñ moom day ñaan bi dem ci yàlla ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu te yàlla ci alquran waxul uktub bindal amul ci alquran jël leen kaamil bi ngeen xool amul fenn fi yàlla wax yonent bi bindal uktub déggoo ñu naan gars yi man kataba sëriñu man kataba mooy koo xam ne day ñaan la loolu xew lii ak lii mu ne la waaw da ngay bind ñu la da ngay bind lii ak lii boo bindee lii ak lii boole koog lii bu boobaa di nga am lii ak lii seen lépp bind la am na koo xam ne boo ñëwee nga rek waaye man temps dama nekk si ay problème man de xaw ma ndax dañ may waaj a tëj wala déet bind lay def soo ñëwee rek waaw man de dama soxla ubbeeku dama xaw a man daal dama bëgg ko ma ñaanal pour ma ubbeeku mu jël xalimaam loo ko wax xalima lay jël kooku ñaanul mais day pexe